xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Toussaint Manga di directeur général bu LONASE yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci contrat bu jaaroon ci diggante LONASE ak TFM te li ni mel juróon aku polémique bu bàyyeekoo ci patriote yi. si li ni mel kii di Toussaint Manga ne loterie nationale du Sénégal te muy LONASE akub direction la bu état bi moom waaye ne nu muy doxee ak yeneen direction yi bokkuñu ne contrairement ak yeneen direction étatique yi nga xam ne état bi ci wàllu boppam moom mooy daal di jox budget direction yooyee ba noppi di fay emploi yu fa daal di nekk ne loolee amut ca LONASE ne LONASE dañ leen di daal di jox ay jeux ay ticket loto ak PMI waaye waa LONASE seen wàllu bopp ñoom ñooy daal di fexe naka la ñuy daal di jaayee jeux yooyee ndax ne LONASE entreprise commerciale bu indépendant bu état bi moom la. ne LONASE bépp dërëm bu mu daal di soxla moom ci wàllu boppam moom moo koy gañeel boppam ne moom mooy daal di fay ay propre employé waaye tamit moom mooy liggéey propre budget ne li ni mel nag moom moo sabab moom mi nga xam ne moom mooy principal responsable bi ñu fa daal di tabb moom mi nga xam ne bis bu entreprise boobee doxatut moom la ñuy daal di joxoñ loxo ne mu daal di toog daal di amal ay ñàngat jëmale ko ci LONASE yi nga xam ne ñoom ñoo daal di wër yoo réewu Sénégal te muy LONASE bu Togo ak LONASE bu Côte d'Ivoire ne ñaari LONASE yooyee at bu yàlla sàkk dañuy daal di gagné ba lu tolloog 1 milliard ci lu jëm ci loto yi nga xam ne ñoom la ñuy daal di jaay ci seen biir agence yi. ne nag li ni mel moom moo sabab sëgëm LONASE national bu daal di nekk ci réewu Sénégal jébbaloon nañ akub contrat jëmale ko ci PMI waa RTS waaye tamit daal di jébbal promotion loto yi waa télévision bii di Walfadjri ne si la nammee daal di jël loto bi daal di koy dénk waa TFM. ne ba muy njëkk waxtaan ak waa TFM ñooñee dañ ko proposé woon ngir mu daal di leen di fay lu tolloo 400 millions ne si la waxtaanee ak ñoom ba ñooñee daal di nangu 100 millions de francs CFA yi nga xam ne moom la leen di daal di fay. waaye ne jékki-jékkiwul rek daal di signé contrat boobee moom ak waa TFM waaye ne dañoo amal ay études ba études yooyee daal di leen di xamal que ne bu fekkee ne def nañ promotion loto boobee ci TFM li ni mel dina leen daal di may ñu gagné lu tolloog 5 jàpp 6 milliards at bu yàlla sàkk. ne li ni mel nag moom moo sabab ñoom ak TFM ñu daal di signé contrat jëmale ko ci loto bi nga xam ne waa LONASE bu njëkk ba seeni page Facebook rek lañ daan amalee li ni mel. ne li ni mel moom moo sabab mu daal di signé contrat boobee ak waa TFM. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.